mbokk yi dal leen nag jàmm ci biir RTV Dakar di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñuy topp accident bu metti moom moo am ci yoonu Kaffrine bi accident bi nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne jot nañ ko ñi ci ñàkk seen bakkan toll nañ ci ñeent fukki nit loolu nag nekk bilan bu diis boo xam ni am na fi nga xam ni moom mooy Sénégal ñu ngi wax ni nag bokk na ci accident yi nga xam ni ëpp nañ lu ñu faat ci ay nit ci Sénégal ci at yu mujj yi bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ni jot nañu ko ay bus ñoom ñoo daal di mbëkkante bi ñu tolloog fële dëkk ba la nga xam ni ñi ngi koy wax ñibbi ginnaaw si loolu nag président de la république daal di tweeté massaw ñi nga xam ni ñoom ñoo ñàkk seen mbokk ci accident bile daal di décrété waale ñetti fan yoo xam ni deuil national la ñu koy def fi nga xam ni moom mooy Sénégal loolu nekk lu métti métti loo xam ni xew na démb ci guddi ci yoonu Kaffrine bile bi ay 3 heures du matin jotee yeneen xibaar yoo xam ni toftalu nañ ci ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan yóbbu nañ leen fële nga xam ni moom mooy ci hôpital bu Kaffrine ca morgue ya fa nekk ñeneen ñi nga xam ne tamit dañ ci am ay gaañu gaañu ñu rawale leen fële nga xam ni moom mooy tamit ca l'hôpital bu Kaffrine bi mbir mi amee nag ki nga xam ni moom mooy gouverneur ak préfet daal di ñoom ñoo njëkk ñëw fi nga xam ni moom mooy fa l'accident bi amee ngir xool mbiri naka la daal di tëddee loolu moom moo xew tey ci suba fële nga xam ni moom mooy ca yoonu Kaffrine bi ci dëkk bu ñu naan ñii ni ñàkk seen bakkan nag ci l'accident bile ñu leen di ñaanal yàlla xare leen àjjana ñi nga xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat ci seeni activité